أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax comme ni ñu ko baaxoo di def àjjuma bu jot ci waxtu wi. tey nag ñu fas yéene waxtaane thème bu am solo te mooy wàllu julli biñ commencé woon bii passé moom lañ fas yéene continuer incha allah. di leen fàttali ne waxtaan yi mën ngeen di ko am ci YouTube bi ci suñu chaîne Al Mounir TV. bu ngeen fa demee waxtaan yi ñuy def fii danañ ko fay dugal incha allah ngir njëriñ bi gën a yaatu ak itamit ki nga xam ne bëgg na koo dégluwaat incha allah. ñi ngi yemoon ci aaya bi nga xam ne suñ boroom mi ngi wax ne alladina hum an salatihim saahuun. te li muy firi mooy ñi nga xam ne dañuy sànk waxtu julli, dañuy nekk ci loo xam ne yàlla gërëmu ko wala loo xam ne sax bokkul ci ngànt yi nga xam ne moom la sharia lim ne jar naa ñàkk julli wala jar naa yéex a julli. amul ngànt buy ñàkk a julli loo sax, waaye ngànt boo xam ne jar na nga yéex a julli. ndax nit ki feeg yaa ngi ànd ak sa xel rek julli daf laa war. bu charte yi nga xam ne mooy waral julli bu dajee ci yow rek julli war na la yow jullit bi gannaaw ba nga nekkee jullit. kon aaya bi li muy wax mooy sànq waxtu. ñi nga xam ne dañuy sànq waxtu nag yàlla tëkku na leen, nee na mbugal ñeel na leen ñoom ñi nga xam ne dañuy sànq waxtu. dugg na ci tamit ñi nga xam ne duñ julli, bu ñuy julli dañuy foye julli ga wala nañ ko war a defee duñ ko defee noonu. mu tegoon ci ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn xadis ne képp koo xam ne yaa ngi wattu julli di ko bàyyi xel di ko def ci waxtu ya nga ko war a def, kooku nee na julli gi dana nekk leer, dana nekk lay keroog yawmal qiyaama, leer goo xam ne moo lay leeral. ndax keroog suñ borom tabaraka wa taala day dindi jant bi, lëndëm ci la nit ñi di nekk, lu dul koo xam ne daan na julli bokk na ci ñi nga xam ne yàlla dana leen leeral. ak yeneen xadis yi lim ñi nga xam ne keroog yawmal qiyaama danañ am leer, waaye kiy julli te di ko wattu bokk na ci. dana nekk sa lay tamit keroog yawmal qiyaama ba tee yàlla mbugal la. nee na dana la mucculoo tamit moom julli bu fekkee yaa ngi koy wattu julli nag mooy def ko ci heure bañ ko santaane ak ca nañ ko santaane, bañ koo def ci ni nga ko bëggee wala ni nga ko sentiree. nee na képp koo xam ne doo wattu julli nag doo ko bàyyi xel, nee na kooku leer googu doo ko am, lay woowu doo ca am, mucc googu doo ko am. nee na ko rek yawmal qiyaama yow ak Qaaruun ak Firawna ak Haamaan ak Ubay ibnu Xalaf, mooy ay nit ñu bon ñoo xam ne histoire tudd na leen, yàlla tëkku leen ci mbugal moo xam ne mi ngi leen di xaar. nu ñuy firee ne dañ lay yaag ñooñu yéenay bokk, ndax maanaam xëy na bu fekkee yow la la teree bàyyi xel julli, la la ko teree respecté mooy sa alal, sa liggéey ba ngay def ci marché ba. bu may julli clients yi dañuy ñëw heure bi, clients yi dañuy bëri, naa bàyyi ba clients yi wàññeeku. xëy na heure ba clients yi di wàññeeku day fekk heure julli ba des tuuti wala mu sax mu jeex. kooku alalam moo ko gënal julli. wala ki nga xam ne dafa nekk di liggéey ci transport, heure ba nga xam ne moom la julli jot ma ngi ca clients yi, ma nga yeb ay clients wala mi ngi war a yeb war a départ wala mi ngi yeb client, amul fullaay taxaw daal di julli. kooku tamit alalam moo ko gënal. wala kay liggéey heure boobu ñu nekk réunion wala
mu nekk ci digg liggéey heure boobu jaralu ko mu dagg heure julleem te yooyu yëpp lu mu cay xalaat lu mu cay yaakaar mooy dërëm ba mu cay am nga xam ne ci àdduna la yem. nee na képp kuy def loolu nag nee na keroog yawmal qiyaama nee na kooku yàq Qaaruun yéen a niroo keroog buñ lay jiital di la àtte ji yow ak Qaaruun yéen ay ànd te képp koo xam ne nag bala yàlla di woo di la àtte yàq Qaaruun yéen a ànd amal yaakaar ne wala boog bul yaakaar ne kon da nga texe fa Qaaruun di jaar rek fa ngay jaar. ñaareel bi mu ne keroog yawmal qiyaama mook Firawna ñooy ànd bu képp koo xam ne la la teree julli wala la la ko teree respecté mooy nguur yaa ngi ci sa campagne électorale ba heure julli jot wala yaa ngi ci sa daje politique réunion politique ba sa heure julli jot buggoo koo dagg ngir julli ci ndax lan pareegoo wala yaa ngi sa conférence de presse wala yu mel noonu képp kuy def loolu nga xam ne nguur moo tax keroog yawmal qiyaama yaag Firawna yéen la yàlla di jiital ngir àtte leen. nee na képp koo xam ne tamit poste ministériel moo tax nga yéex a julli ak pal ci wàllu jëwriñ juñ la def ci nguur moo waral nga ñàkk a julli ca réunion ya ngay def wala ca dossier ya ngay lijjanti wala ca inauguration ya ngay def heure julli fekk la fa nga faat ko wala bépp ndaje boo xam ne ci yooyu la aju su boobaa buñ lay jiital keroog yow ak Haamaan yéenay ànd yéenay bokk àtte. nee na képp koo xam ne tamit la tax nga bañ a julli ci waxtu wala la tax julli woo ko na nga ko war a jullee wala la tax nga faat ko ci wàllu commerce moo tax commerce comme niñ ko waxee léegi nee na su boobaa yow ak Ubay ibnu Xalaf yéen a yem ndax moom commerçant la woon xaalis rek la gëmoon. nee na kon bu ñu lay pang yéen ñaari yéenay ànd kon julli jar na bàyyi xel lépp loo mën di nekk rek bu julli jotee da nga ko war a bàyyi dem julli ci comme nee nga jullit nga. ci loolu ba léegi am na beneen xadis boo xam ne Buxaari yi ak Muslim ñoo ko solo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ki nga xam ne julli tàkkusaan faat na ko nee na ka annama wutira ahlahu wa maalahu waaw nee na kon qaala Malik tafsiruhu dahabul waqti wa laysa tarkuha ki nga xam ne sax bàyyiwul julli waaye dafa bàyyi ba waxtu wi passé nee na dafa mel ni kooku dog nañ ñoñam ak alalam maanaam bàyyi googu mu bàyyi julli am na barke bu muy wàññi ci alalam am na bu muy wàññi ci tamit ci famiyam ci ñoñam. moo tax natt yu ñuy dal yu bari loolu moo ko waral muy sàggane julli ay gis ku naan dama tëju wala dama nekk ci ay xat-xat ay jafe-jafe man daal cat daf ma sonal daf ma topp wala yu mel noonu fekk ñàkk a wattu julli ñàkk a julli ci na ko yàlla santaane moom moo ko waral. bu xoolaatee boppam rek moytu bàkkaar yi def li yàlla santaane rek mu wàññeeku. Tabaraan yi nettale ne jëlee ci Samra ibnu Jundub ci benn xadis bu gudd xadis boobu nag bokk na ci li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax di nettali ni raaytu fi lmanaami ataani rajulaani fa qaala lii intaliq fa marra bi ala rajulin fi yadihi saxra yadribu biha ra'sa rajulin fa yanturu dimaagahu fa taudu saxratu fi yadihi wa yaudu ra'suhu kama kaan qaala fa qultu ma haza fa qaala ulaika alladina yanaamuuna an ilsalaa. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis bu gudd boobu bokk na ci lim ci wax mu ne dafa gént te moom géntam ak ñàkk a géntam ñoo yem lu mu gént lu ne rek loolu day am. mu ne ñaari nit ñëwal ma ñaari góor daan ne ma kaañu dem nee na ma ànd ak ñoom di dem ba mu yàgg ma romb benn waay boo xam ne loxo ba ma ngi ca yor aw xeer nee na xeer wa ma ngi koy dóor ci bopp benn waay nee na bu ko dóoree rek ci bopp bi da ngay gis bopp bi toj ba yuur gi di génn. nee na mu xeer wi ñëwaat mel ni dafa bonde ñëwaat ci loxoom bu ñëwaatee ci loxoom nga gis bopp waa ji melaat na meloon mel ni musul toj delluwaat
ma daal di laajte lii lan la ñu daan ne ma ñii ñooy ñi nga xam ne heure julli maanaam dañ daan nelaw ba bàyyi julli waaw heure julli suba jot nelaw yi neex nga continuer na bu ma yeewoo julli balaa nga yeewu nag jant bi fenki kooku faat nga julli ngir ay nelaw képp ku koy def kon lu mel noonu ci mbugal mi ngi lay xaar niki noonu tamit ci importance julli tax na yonent yi fonk guñ ko fonkoon donte sax façon julli ni xëy na bokkul yonent yàlla Ibrahima daan na ñaan naan rabbi ij'alni muqima salaati wa min zurriyati rabbana wa taqabbal du'a yàlla nga ma def may taxawal julli ci ni nga ko bëggee man ak samay sët waaw képp koo xam ne banqaasoo na ci man yàlla na respecté julli yàlla nga nangu sama ñaan noonu la ko daan ñaanee muy wane kon importance boo xam ne julli am na ko bokk na ci nag lu bari loo xam ne jamono bi naqari naa moytu rawatina ci jeunes yi muy góor muy jigéen di boole ñaari julli donte sax julli nga leen ci waxtu lor ndax julli gu nekk dafa am ñaari waxtu biñ tànn ak waxtu bi nga xam ne ngànt moo tax boo amee ngànt nga julli ko ci niki ki nga xam ne ci jamono bi waxtu bi di dugg ndaw si nga xam ne jamono bi waxtu di dugg dafa fekkoon réglam arrêté nag le temps que muy sangu deuxième heure bi dugg muy daruuri bi su boobaa kooku julli gam julli ci waxtu woowa kooku amu ci bàkkaar ki nga xam ne da doon nelaw xëy na sax nelaw yi yàgg avant waxtu wi di dugg ba muy yeewu mu yeewu ci deuxième heure bi mu dem jàpp gaaw julli kooku amu ci bàkkaar ki nga xam ne tamit dafa fàtte woon waxtu julli wi daf ko fàtte kooku tamit bu demee ba ci waxtu woowu mu fàttaliku ko te bu mu ko fàttalikoo rek mu gaaw julli ci deuxième heure bi kooku amu ci bàkkaar niki noonu tamit ki nga xam ne daf doon gis deretu wasin nga xam ne bokk na ci teree julli mu arrêté ci waxtu woowu tamit amu ci bàkkaar ki nga xam ne bi waxtu wi di dugg kooku maanaam majeuragul xale bi majeuragul mu majeur nag ci deuxième heure bi daal di jàpp julli kooku julli gëm julli ci heure boobu amu ci bàkkaar ak ki nga xam ne tamit bi waxtu wi di dugg nekkagul woon ci lislaam far mu julli ci deuxième heure bi kooku amu ci bàkkaar ngant yooyu mooy nganti sharia yi nga xam ne moom lañ wax ne boo demee ba ci deuxième heure bi nga julli ci amoo ci bàkkaar waaye képp koo xam ne julli nga ci deuxième heure bi waxtu daruri bi xam naa waxtu yooyu danañ ko leeral ci julli bu nekk incha allah ci yeneen waxtaan bu ñu amee occasion bi incha allah ku ci julli ci waxtu woowu am nga bàkkaar bu fekkee amoo benn ngànt waxuñ nag ki nga xam ne moom dem na ba ñaari heure yëpp génn muy fay fekk benn ngànt taxul kooku moom bàkkaar bu rëy la am bàkkaar ba du bu ndaw kooku lu mat a bàyyi xel la dem ba waxtu julli jeex beneen waxtu julli dugg ngay boole waxtu julli bi passé ak waxtu julli bi boole ñaari julli ngir nelaw moo ko waraloon wala nga nekkoon di seetaan match wala nekkoon def sport wala yu mel noonu yooyu yëpp maanaam danga ciy am bàkkaar ndax la nga nekkoon bokkul ci ngànt yi nga xam ne moom la sharia santaane kooku càggante la te nee nañ képp ku koy def sa mujj gu ñaaw ngay am waaw maanaam balaa ngay dee sax mën ngaa génn ci lislaam yàlla nañu ci yàlla musal waaw bari na ku dee ñu yaakaar na ci lislaam la dee fekk balaa muy dee weddina bu yàgg waaw kooku baaxul bokk na ci yi koy waral nag mooy sàggane julli wala deegu bette wala deegu ñaaw waaw yàlla nañu ci yàlla musal niki noonu tamit kon ci boole ñaari julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ne ibnu abbas moo ko nettali mu ne képp koo xam ne dajale na ñaari julli te amul benn ngànt nee na kooku ubbi na bunt bu mag ci buntu bàkkaar yi gën a mag dafa am bàkkaar yi ñuy tuddee ay kabair mooy bàkkaar yi gën a mag nee na bokk na ci ki nga xam ne dafa boole ñaari julli te amul ngànt waaw kooku lu mat a bàyyi xel la lu dangereux la tamit
hakaza ndax julli li tax ñu wax ci lii yëpp nag mooy solo goo xam ne gën na koo am solo yeneen jaamu yàlla yëpp ndax yoolu julli moo gën a màgg yoolu saraxe moo gën a màgg yoolu woor yoolu umra ak yoolu aj yëpp yoolu julli moo ko gën a màgg waaw kon ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi wattu julli di def seen kem tolluwaay kàttan danañ am ci yool ak ay daraja yu kawe nee na daraja yooyu nu mu gën a kawee rek ñu leen di gën a jéggal seeni bàkkaar kooku lu mat a sonn la lu mat a bàyyi xel la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn ku nekk bu amoon benn dex ci buntu këram bu doon tey ñu ne piscine ki am piscine ci këram nga xam ne chaque jour mu sangu ci juróomi yoon rawatina bu dee jamonoy tàngaay nag nee na ndax kooku dana deseeti ci tilim dara ñu ne ko déedéet kooku kay du deseeti dara ci tilim yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki nga xam ne day wattu ay waxtuy juróom julli juróom di ko julli ci waxtu wa ak nañ ko santaane nee na kooku tam yàlla dana effacer ay ñaawteefam ay bàkkaaram yépp comme kenn mi setee ci tilim moom noonu lay setee ci bàkkaar kon kooku mën na bàyyi xel ñëw na ci beneen xadis ba léegi mu ne julli juróom day effacer ay bàkkaar maanaam julli gu nekk ak diggante moroom ma la fa nit ci def ci ay bàkkaar yoo xam ne ay njuumte la yàlla dana ko jéggal waaw ndax kuy julli dëgg nag doo mën a sax def bàkkaar xëy na njuumte yi nga xam ne ci ñàkk a matuk doomu aadama lay aju ngir sababu julli bu fekkee julli gi jaar na yoon su boobaa yàlla dana la ko jéggal ndax alquran nee na inna solata tanhi anil fahshai wal munkar julli daf lay tere def lu bon ak ay ñaawteef waaw kon bu jaaree yoon foo gis boo gisee ñuy julli jamono bi ba pare di def ay bàkkaar def ay mooy yàlla suñ diggante rattaxul jëflante yi rafetul julli yi moo baaxul bu julli yi baaxee ñu faydaal ko fullaal ko rek jikko yi day rafet ndax day appliqué wu dinañ ci ñëw ci fin waxtaan bi nee na kon diggante julli ak moroom ma day effacer ay bàkkaar yu nekk ci diggante ba bu fekkee nag aji julli ji bàyyi na def bàkkaar yu mag yi waaw ki julli ba pare dem njaaloo ji njaaloo bokk na ci bàkkaar yu mag yi kooku julli ga baaxul non seulement waaye bàkkaar boobu ci sababu julli gi kenn du ko ci baal ci beneen xadis muslim nettali na ne ci saxiixam jëlee ci Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man salla al ishaa fi jamaatin fa ka annama qaama nisfa al layl wa man salla al fajra fi jamaatin fa ka annama qaama al layla kullahu képp koo xam ne nee na julli nga gee ci mbooloo muy lu jafe ndax nee nañ yonent bi wax na ci beneen xadis ne ñaari julli yi gën a diis ci naafeq yi nee na mooy julli suba ak julli gee waaw wax na ne képp koo xam ne kon ñaari julli yi diis na ci yow nga def ko rek seetaatal sa bopp am nga jikko ci jikkoy naafeq bii nag mu ne kon képp koo xam ne julli nga gee ci mbooloo dafa mel ni kooku taxawee nga genn wàllu guddi gi bindal nañ la yoolu ku naafila genn wàllu guddi waaye nee na képp koo xam ne julli nga julli suba tamit ci mbooloo nee na dafa mel ni taxaw nga guddi gi yépp di ko naafila yoolu ku taxaw guddi gi yépp di ko naafila bindal nañ la ko waaw kon julli képp koo xam ne yaa ngi koy sàggane mën naa am effet yu négatif yu muy def ci sa dundu àdduna waaw ndax jullit actualité mooy jaamu yàlla bu jaamu yàlla yi sellee rek lu jamono lëndëm ak lum jafe-jafe rek yàlla mën na laa may nga génne ci insha allah moo tax léeg-léeg ku lay wax ne seen waxtaan yi dee leen wax actualité wala dee leen wax politique li ñuy wax ni actualité la ndax li ngay soxla chaque jour mooy sa actualité lii taxit maanaam nga mën a jëflanteeg jamono xew-xew yi xew ci jamono yow jullit mooy respecté sa diine moo lay niital ban yoon nga ciy aw kooku kon lu mat a bàyyi xel la
kon loolu lañ waajaloon kon ci julli danañ def benn conclusion bu gàtt waaye dafa am benn gan bu fi ñëw di sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy deretam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ñaaxe ne nañ fonk nañ sopp waa këram nag mooy képp koo xam ne ci deretam nga bokk kenn ci ñoom nag mi ngi fi tey yàlla indil ñu ko muy occasion boo xam ne war nañ ci profito ci waay lu mu am rek mu joxe ko comme hadiya mu yéene ko ne mi ngi ko teg ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon kooku mi ngi fi moom laay wax ni dégg nga kon kooku mi ngi fi képp koo xam ne def nga ci dara rek xamal ne hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñu bañ a xeeb bañ a yéem tamit lépp luñ ci def rek ci maanaam suñu misaanu xasanaat lay dellu kon mi ngi nii toog ci kanam tuuti dana am wala buñ julee ba pare dana am ñu jóg ci mbooloo mi laajal ko incha allah lu ci waay am rek incha allah bu ko xeeb bu ko yéem kon kooku lu mat a bàyyi xel la kon daal li ñuy tënkee ci mawdu boobu rek muy julli ne kon mooy léppi jullit ndax bu baaxee rek lépp baax ndax julli gi ngay def day appliqué wu ci sa ay jikko comme niñ ko jàngee woon ci aaya bi léegi tanhiya anil fahshaai wal munkar bépp comportement bu baax bu ñuy séentu ci jullit ki respecté julli dana nekk ci moom léeg-léeg nga dégg ku ne waa diine sàngam ñooñu gën jikko ma ne ko déedéet xanaa julli boo xam ne dëgguwul wala koo xam ne respecté wul diineem waaye jullit bu respecté diineem moo gën kudul moom boo jëflanteeg moom rek xam ko ndax lan julli ga mooy appliqué wu ci moom ndax booy julli looy jàng alquran te alquran yàlla neen daf ko wàcc muy njub nu mu ko waxee ci aaya ba inna hadha alqurana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiru almuminina alladina yacmaluna alsalihati anna lahum ajran kabira nee na alquran ji day wane yoon wi gën a jub waa hadiya sharif ñi ngi koy laajal ci biir mbooloo mi comme niñ ko annoncé léegi ku ci lu ci waaye man am rek mu def ko bu kenn xeeb bu kenn yéem incha allah deretu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam loo ci def rek teg nga ko ci loxo yonent bi incha allah kon ñu ngi doon wax kon ci julli bu mënee am keneen ku jóg mu laajal ko waaw léegi bu ko defee kon jullit maanaam boo xam ne mi ngi julli normal loolu il faut mu appliquer ko ci ay julleem ndax alquran bi mu ciy jàng ci julli kenn ki na am ku jóg ci biti ak ci jigéen ñi mu laajal shérif bi waaw maanaam lépp loo xam ne ñi ngi woon ci ki nga xam ne kon mi ngi alxuraan ji nga xam ne yaa ngi koy jàng ci julli dafa ñëw ngir lan wane yoon wi gën a jub di bégal ñi nga xam ne ay way gëm lañ tey def lu baax te def lu baax julli moo ci jiitu ne leen am na yiw bu rëy bu leen di xaar kooku su boobaa ki nga xam ne day julli aay yi muy jàng ci julli gi donte xamul lu muy firi respect ba nga koy jox ak teewlu ba mu cay def mooy waral loolu day appliqué wu ci ay jikkoom waaw boo gisee nag léegi ñuy julli suñuy jikko gën a ñaaw jafe-jafe yi di gën a bari mooy julli ga lañ fonkul rek moo tax comme ni ma ko waxee léegi jullit actualité am mooy xam naka lay jaamoo yàlla xam yi mu war a moytu xam yi mu war a def boo ko defee rek yooyu feeg ñu ngi koy waxtaane rek ñu ngi waxtaane actualité ndax xew-xew bu ñëw da nga xam noo cay demee hakaza kooku lu mat a bàyyi xel la waaye bañ fi bàyyee yi nga xam ne war nañ koo wax ci jàngale diine yi nga xam ne war nañ koo wax ci li yàlla bëgg ak lim bañ ak lan mooy defar jikko ak lan moo koy sellal ak lan mooy defar xol dugg ci yeneen débat yoo xam ne donte sax danañ ko soxla waaye nag du priorité moo tax cànkute gi di gën a bëri waaw kooku lu mat a bàyyi xel la waaw jullit actualité am toujours mooy naka lay fexee ba jikkoom gën a baax
naka lay defee fexee ba defar xolam te julli loolu la ñuy jàngal ndax ay yi ngi ciy jàng ci alquran waxu génnul ci loolu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi waaw kon loolu la jullit gën a war a farlu def ko priorité am fu mu toll fexe defar jikkoom ku nekk bu defaree jikkoom rek su boobaa société bi bu baax su boobaa tamit bépp situation bu ñëw ak lu mën di xew te nekk actualité ku nekk dana xam noo cay taxawee te itam su boobaa yàlla danañu ci taxaw ndax lan ñi ngi taxaw ci lim bëgg man kaana lillaahi kaana llaahu lahu ku nekkal yàlla yàlla nekkal la kooku kan lu mat a bàyyi xel la waaw kii laaj ci biti mu ñëw ñu dajale balaa waxtu wi di jot ñu jox sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon kooku lu mat a bàyyi xel la kon ñi nekk ci biti ak ñi nekk ci biir ñu ñëw ñu dajale jox gan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne mbooloo mi dajaleel nañ ko insha allah kon loolu daal lañ doon tënkee ñu gën ci bàyyi xel bu baax a baax su boobaa rek niñ ko waxee woon keroog rek kuntum xayra ummatin nuxrijat linnaasi taamuruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar yàlla dafa wax ci alquran ne yéenay gën ji xeet joo xam ne yéen a ngi digle lu baax fii ak yéen a ngi digle lu baax di tere lu bon waaw loolu nag ñi ngi koy amee ci respecté yi nga xam ne yàlla wax na ko pour nag ñu respecté ay tereem def ay digleem bàyyi ay tereem il faut ñu respecté jaamu yàlla yi nga xam ne moom la santaane ndax mooy source de motivation yi nga xam ne moo ñuy motiver ngir ñu am loolu hakaza mooy waral kon su boobaa population bi danañ gën a dëggu ndax li ñu sonal ci jamono rek mooy ñàkk a dëggu ñàkk a dëggu ci wax ak ci jëf te ñàkk a dëggu ci wax ak ci jëf mooy indi nifaaq mooy indi ngistal mooy indi yéem jëf mooy indi iñaan mooy indi soxorante mooy indi bañante te loolu bu ko julli di defee tàqali ko su boobaa wàcc nañ yoon bu nga xam ne moom la ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam rëddaloon waaw kon pexe yeeg jéem yeeg yépp jaru ko li ëpp doole rek mooy nekk ci dëgg waaw ndax bari pexe nekk ci dëgg moo ko gën waaw pexe mi gën a dëgër ci pexe yi dégg nga ni ko waykat bu waxee nu mu ko waxee ti itraxi dunya fa min aadatiha tuxfidul aali wa tuuli man safal waaw am na lu mu wax ba ne fatrukil xiilata fiha watta it innama al xiilatu fi tarkil xiyal nee na nga bàyyi pexe yi ngay def ci àdduna ngir génne ci foog ne lépp ay pexe moo la ci mën a génne waaw nga def ndànk xamal ne nag pexe mi ngi ci bàyyi pexe waaw doyloo yàlla te dëggu moo gën lépp waaw ndax nit ku nekk dafa am ay force yu ko seq force yooyu nag bokk na ci al quwa al sheytaaniya seytaane nag léppam ci ay pexe la koy jaarale waaw bu fekkee fàtte nga yàlla wéeru ci ay pexe rek ne foog ne lépp moo la ko mën a defaral wala lépp moo la ko mën a xañ su boobaa yow quwa al sheytaaniya moo ëpp doole ci yow noonu la amee ci moom quwa al waxshiya noonu la amee ci doomu aadama quwa al bahimiya noonu la amee ci moom tamit yeneen quwa yoo xam ne yàlla dajale na ko ci biiram quwa al malaika yi bi nag boobu lañ soxla maanaam dooley malaika leerug malaaka nga xam ne ci jaamu yàlla yi nga koy jëlee ci respecté julli def ko ci waxtoom in uridu illa al islaha mastataat wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala